ñu ñaan nag ci réew mi jàmm yii fi xew nañ ci génn am réew li koy taal mooy ay caaxaan naxante warante ñàkk a waxante lu dëgg day taal am réew réew bu la ko yàlla joxee nga yor ko fukki at ak ñaar yàlla lu am moom la qul laahumma maalikal mulki tuuti mulk man tashaaw wa tanzi'ul mulki mimman tashaaw wa tu'izzu man tashaaw wa tuzillu man tashaaw bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadirun moo ko moom moo ko yor moo koy joxe kum koy jox du ko tàggu kenn bu koy jël du ca xool ku xolam sedd mbaa ku kontaan mbaa ku kontaanul ngal la boo ko yoree fukki at ak ñaar tollu fii wooteel jàmm joxe ko ci jàmm ki ko war a jël ko ci jàmm Sénégal jëm kanam leneen lu dul loolu fitna lay yee al fitnatu naima laana allahu man xay xasaha fitna ma ngay nelaw yàlla rëbb na ku ko yee wa taqu fitnatan la tusibanna lazina zalamoo minkum xassa te nee na fii réew mi toll ku fi faatu ki ko yàlla dénk bu ëllëgee yàlla moom la koy laaj ndax xaddis la bu wér kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi yawmal qiyaama te moom xaritam la ma yéene ko jàmm bëggal ko jàmm bëgg ëllëgam dàq junni yoon tayam kon nag na góorgóorlu def li mu war a def te génn ci yii ñu koy dugal du dara ay caaxaan rek la te bari na ñoo xam ne bu seeni pexe juboon démb te du ci jot tey kon jot na ci te fii mu toll iza tammal amru badaahu nafsuhu nee na mbir bu matee rek day tàmbalee wàññi ko nga wax gone gu tuuti jóg ngay kilifa ak réew mi gone gu tuuti jóg xas la ŋàññ la saaga la c'est parce que li la yàlla joxoon dañ nee na ko roccet boo ko yëgee am na boo ko yëgul am na kon nag mi ngi koy ñaanal jàmm yàlla defal ko jàmm mu dellu si waat xelam te bañ a déglu ñi naan ko bu doon bana li mu war a def def na ko li mu jëf ci réew mi kenn mësu koo jëf acte bu ndaw day effacer lépp na moytu loolu mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh